yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla nee na loolu am nañu wax ne mooy li ñuy wax xadiis qudsi lu yàlla wax jaarale ko ci yonent bi te bokkut ak alquran yonent bi ne yàlla nee na mi ngi giñ di waat di jëfandikoo mboolem jumtuwaay boo xam ne sooy wax ak nit te bëgg mu gëm ko boo ko jëfandikoo dana ko gëm loolu yàlla day wax ak ñun ci lañ xam rek ci di ñu wan ne kuy wax la ko ñor ak fam koy jaar ba mu ñor ki koy dégg mu ne na leen wóor ne la antaqiman na la antaqiman na man mii danaa fayantoo te bu ma ko xasee bu wax dutu daj akub tooñkat benn muy fii muy dund mu daal di koy gis la tooñ di wàññi walla ëllëg mu gis la tooñ di wàññi te fekk weesu na xam ko amatul njariñ waaye it danaa fayantoo wala antaqiman na danaa fayantoo ak koo xam ne mi ngi gis kuy tooñ mu man ne ko bàyyi jàmbur bi mun a ca pat ba koo ko tooñ ba xolam sedd ñoom ñaar la koy boole yal nañu ci yàlla musal Sayyidina Suleymaan yàlla day joxe ci moom misaal yu bari ci alquran ak ñu mel ni moom waaye li tax ñu bari di ko tànn di ci jël ab joxañ yàlla daf ko defoon ab yonent mu nekk maasuum ab yonent xamul lu dul wax dëgg kóllëre lii la ma yàlla sant ci yàlla kuñ naan la ab yonent la ñett yooyu benn manqué ca rek bay ba nga seeti keneen waaye nag lam ko boolee loolu lañu yàlla di joxoñ ne kum ne ci sa loxo del xool Seydina Suleymaan mi nga xam ne maasum la te léeg-léeg yëfi nit yi dal nit yàlla di ci wane ak nite dal ko daa mas di nelaw benn bis nelaw yi ñuy dal ñun yàlla rek mooy koo xam ne man laa taaxuduhu sinatun wala naw aw xorondoom di dox ci kawam rawatina fa tolloog dënn ba xëy na mën na am mu jaawale dënnut ku tedd ka ak lu mu war a for mu xoos ko nii ndànk jotu ko sa xamaat ku baax ki ne bëreet falan ko mu dali fële waaye ginnaaw yàlla mi ngi doon wax naan xorondoom wax na ak Suleymaan ba tey bay nett li lu xorondoom di wax ak ay moroomam qaalat namlatun yaa ayyuha nam udxulu masakinakum la yaxtimannakum Suleymaanu wa junuuduhu wa hum laa yash'uruun fa tabassama moom Suleymaan daaxikan min qawliha ñun rek ñu du dégg lu bari waaye yàlla nee na wa in min cheyin illa yusabixu bi xamdihi walakin laa tafqahuuna tasbihahum bu ne woon walakin la tasmaun déedéet sama ak fahmu ak fiqhu du benn walakin la tafqahuuna tasbihahum Seydina Suleymaan ne ko falang mu dali fële xalangu ba fexe ba dippal ci ko waat jàkkaarloo moom joxar bi ko ne ko yaa nabiyallah yow yonent bii yàlla yónni moo tax nit ñi rek ak jinne yi yàlla ne ma maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ñoom rek ñooy jàkkaarloo ko yonent mu ne ab yonent la ñu ne ko ma anta illa basharun misluna wa in nadunnuka la min alkaadibin waaye ñi ci des ñëpp dañ leen di nangul mu ne ko yaa nabiyallah lii nga ma def lu ko fi jar mu ne ko lu tax nga dox ci sama dënn ba di ma wokk ba may yeew mu ne ko tooñoon naa la waaye nag maa tooñ ñaar bi ndax dama laa wokk nga falang ma dali fële mënoon na maa damm mënoon naa saa doxi dootuma gis ndax xale woon ak suuf si lu ko jar waaye xanaa dangaa fàtte ne bis dina ñëw boo xam ne yow mii da nga taxaw ci sa kanam boroom ba mel ni buur yi ngay jàkkaarloo di xare ak ñoom di leen daan waaye su boobaa da nga xam ne buur booba kenn mënu ko daan Seydina Suleymaan na dara fi suuf xam ba mu ximmili ko
mu ne ko kon boog maa ngi lay ñaan nga jéggal ma yow xorondoom mu ne ko ci yetti yëf mooy tax ma nangu laa jéggal ba ca jëkk mooy lu la waaye diisati ci soxlaam nanga ko faj mu ne ko nangu naa mu ne ko ñaareel ba it bul reyaate ba kekk di wan nit ñi ne leen maa toll nii moo tax ma sañ a ree mu ne ko nangu naa mu ne ko ñetteel ba it ku làqu seete ci yow bu ko làqar ci mu ne ko nangu naa mu ne ko jéggal naa mu jeex waaye benn waaye ngi nii boo xam ne daa làqutu ci ginnaaw buur mel ni duqat gu nekk ci walla ndoo moom kenn tànk bu ko neex gëse daa fekk ku noppi ba dikk dindi jën yu mag yi teg ne dindi yu yemamaa yi teg ne jël yu sew yi teg ne buuse ba yi nga xam ne daanaka ku ko doon yëy benn bu ne voyage nga koy def mu berale ko ne bi mu ko beralee ne kooku nga xam ne day liggéey ci buur bi ñëw tànn ci jën yee ko soob yu mag yi def ci pañeem mu ne ko det sëñ bi foo jëm mu ne ko dab ma boo ma dabee dana la dugal sa loxo sama loxo du la la mu ne ko bàyyi na la ak yàlla mu dem def ko ci ndox waaslu ko lii mu fiiriir ko lii mu di ko waajal leneen waaye lam ca fiiriir nag nga xam ne moom mu gën a gaaw lakk lam ca lakk yi gën a gaaw togg ba mu demee ba dara desut lu dul wokkati dagg-dagg yu ndaw yooyu ñu koy def seex suñu boroom dara jaxul tëliwul dara huwa yuhyi wa yumiit ba muy raay ba ak fa tolloog bopp ba jën bi ne ko keppet matt mu daw dem ci ab fajkat ku daan faj bu dee suñu jamono mooy docteur bi mu ko seetee ne ko waa matt jën wii de soo gaawut dagg baaraam bii nga xam ne ci la matt dana mujj sa loxo bépp ci sa tànk li ci la jëm si ba ci sa tikku jara ji mu ne gaaw leen dagg kon ñu gaaw dagg mu ne dangaa yeex a ñëw ba infecté na fi mu ne ñu ngi jëm si ci sa përëg bi boo yeexee ñu dagg ko bañ ne ko kattit nag tàngooru jàpp ko mu daw dugg àll bi ba ne dara daanu ci doon genn garab mu ne garab googu yëddee ka ko nappkat ba boole loon moo ko moom yàlla ker garab ga moo tax Seydina Abu Bakr Siddiq nee na woon bu naree wax ci alxuraan lu mu xamul dañ koy laaj li nga ci jot a mokkal dane su ma ki naree wax lu ma xamul jalal na ma wuti feneen foo xam ne fa laay dox fu suuf suñu borom si ak seneen asamaan suñuy tiim suuf asamaan suñu borom si kenn mënu ko am bi mu ne daal daanu si ker garab bi nag as nelaw dikkal ko mu ne gàmm am lu ñëw ne ko ku toll ni yow ci nguur gi day dàqoonte naa lool di yore benn loxo yow sax xam nga ni benn loxo moom soo ko yoree ci pale buur bi moom ci boppam am na kayit yoo xam ne du la ko jox ndax am na ci dossier yoo xam ñaari loxo koy yor bu la ko yàlla tegoon mën na la bañ a dàq waaye dangaa tooñ am nappkat jël aw jënam te neexu ko fas ko yéene jëfandikoo di tas yaakaaram sa gàcce la laggal léegi boo yeewoo wuuti ka nga jële woon jën ba ci moom ñaan ko ba mu jéggal la mu ne bëri ci nelaw gis tànk yi fi waa ji taxawoon mu marqué mu ne lii kon du gént dem laxas loxo bi ne ana ku ma jëloon ci moom ay jën ma xam prix bi ñaata la mu ne ko man la mu ne ko yow mii la mu ne ko waaw mu ne ko lu ma sonal damay dem mu ne ko lu mel naan nga sonal mu ne ko wax nga dëgg njëg gi nag weesu nga jéggal ma rek te yàlla tax ndax xam ne yàlla ànd na ak yow mu ne ko jéggal naa la yàlla saxalaatal ko loxoom kon boog
tooñ fi lañ ko fekk waaye tuub bu dee yàlla fi lañ koy bàyyi bu dee jéggalu nit ba mu jéggale it fi lañ koy bàyyi fi lañ ko fekk fi lañ koy bàyyi moo tax waroom xam-xam yépp juboo nañ ci ne tooñ ci boppam daa xaraam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne tooñ lu mu néew néew jër sa xeeb ndax ay lëndëm ak jafe-jafe lay indil boroom yi ëllëg yàlla nañ ci Yàlla musal waaye bokk yi nag ñu lay tooñ nga ne yàccaaral itam dafa xaraam ndax su yàggee des na jaar ci sa kaw noote la dammte la te dañ lay fa war na bàyyi ngay jaamu yàlla moo tax suñ la tooñee war ngaa mën a jéggale wala man sabara wa xafara inna dalika la min azmi al umur waaye nag su kooku tolloontiwaatee muy tooñaat nga ne duñ ko topp mu del tooñaat su boobaa nag taxaw jàkkaarloog moom day jot ne ko sawaay yaa ngi may tooñ su delloo gannaaw nga jégal ko su delloo gannaaw lu mu bëgg ngeen jamta ndax itam di dund ci kaw aw nit di dund ci kaw nit yow ci xalaat nit ñi ngay dund lépp loo yaakaar ne fépp foo yaakaar ne boo fa jaaree da nga am alal da nga siiw ngay jéem a jaar ci bunt booba léeg-léeg nag nga jaar ci benn bunt boo xam ne doo seetlu banta fay nekk mu bënn sa bët su ko defee tooñ xaraam na waaye ne yàcc it moo gën a xaraam moo di xoolee ñu dala nax ñoo bokk àtt ko xame na xam di ca tàbb mag mu xame na xam di ca tàbb moo ko tey loolu tuuti ay nax yaccaaral la te yonent bi moo ne man ku rey ka ko doon jéem a rey te fekk ba muy xeex ak moom ka ko bëggoon rey daa bëggoon jël àllam na ko jëflanteeg moom ba waa ji rey ko jël alal ja wala mu rey waa ji jël alalam ju baale jullit tekkiwut ak yambare tekkiwut muñ gudul jeex goo xam ne kenn xamut fu muy yàmm rawatina loo xam ne ci dar la aju li wolof yi di wax naan diw dañ koy tooñ am na wax nañ dëgg am na ñu ko waxoon cay maam ba ciy maamaat bu fi mu toll nii léeg-léeg ñun la sëñ bi barkeelul ci lii nga xool ko muy moom mu bokk ca maam yooyee nga ne ko yii man de sëñ bi lu saf suukar moom wala yii man de sëñ bi lu am diw moom wala yii man de sëñ bi lu saf xorom loolu ana koy lekk Sénégal te doo lekk yett yooyu waaye cay maam lañ ko tàmbalee ba fii bu nekk kuy lekk Sénégal te doo lekk lu saf suukar du lekk lu am diw du lekk lu am xorom kooku lan lay lekk moo tax yàccaaral su ëppee li wolof di wax day am mag su waxambaane bu toll ci digg dooleem di lekk la ñuy war a lekk toll na muy toll su ko gonek bukki dabee ba tiital ko ca nam doon doxe rek ndax dox di ges di wiir wiir di mel ni till di xool luy ñëw ci ginnaaw ak di xool looy dogale ci kanam kooku du dem am na ci yoo xam ne day yàq ab der ndax bokk yi ñoo xam ne cay maam ak maamaat ba fii ne ñooy ànd ñu kus-kusi ba taxawal menn mbaar dugg ca biir bu mu woon jotee ñu ne kaay leen ñooñu dugg ñoo gën a yey ndax ñoo fi nekkoon ba yàgg ku ñëw mu ne duggal kenn warut a fanaan ci bitti te fekk mbaar maa ngi fii nangu na ko bokk ku jóge ci bitti yoonam nekku ci ne seen muraaka mi ngeen ajoon fii ci balgante bi kat ñi ko fab génnuñu néeg bi kooku ana lu bëgg boole borom mbaar mi ak waa mbaar mi rek kooku dañ ko war a seet bi sànni ca àll ba te ñeneen sa mbaar ma ñëpp suñ génnee waxuma nag ñu fab ay yat wala ay yar waaye suñ génnee topp ko képp kenn ku nekk fas kanamam xonqal ay bëtam wax xët lay def te du fa jàll ndax benn dëkk ngi ci réew mi boo xam ne wax nañ ne la leen dàqoon ñoom ñëpp benn waay la rek
dafa jaar ci seen nafsiya mooy am xel dàq leen waa dëkk ba daw mu jël alal dëkk bépp daa war fas wu weex dañal ba agsi ci digg penc mi ne cëpp ak ŋaat ne fii mooy barab sàngam ñu ne waaw mu ne yaakaar naa lee mu baax nag waral fas wa dem ñu xoolante mu dellu si war fas wu xonq dellu si war fasu mbéy dellu si war mbongu benn baat bi lay wax waññi ko waat mag ñu ne waaw kii di ñëw ak dem di laaj fii fu mu lu ngeen ci xam ka ca ëppum xel ne koo koy laaj xanaa du man xaaral ma sàkk pexe ñu rocc ko ñun ñépp dem waa ji ñëw yoloosu leen jël la bëgg a jël lépp dem yoonam kon mbooloo bu leen benn waay boolee dugal ci génn gën dëbb leen bañ ma ko ñoom ñépp ñu ne xiim naan toppanteeg muñalante loolu ak ñàkk fayda dong la ndax alxuraan moo la ñëwoon kutiba alaykum alqisaas wa katabna alayhim fiha ay fi lqisaas ak ci alxuraan ak tawraat téere yi ko jiitoon yépp ak wa lakum fi lqisaasi xayaatu yaa ulil albaabi laallakum tattaquun qisaas nag mooy li ñuy wax la loi talion ku bënn bëtam nañ bënn bëtam ku toj bakkan ñu toj bakkanam ku dëm bañ nañ dëm bëñam ne loolu rek mooy am dund mën a tey bu yàggutoo am na réew yoo xam ne yi buñ noddee kenn tëj sa bunt commerce ba kër yaag lépp noonu lañ koy bàyyi wuy ji ndax lan dañ daa wut muñ la yenn kuñ ne yow la nga ne waaw bu tuubut jéggluwut ñu def la ca li la ca yoon wax yoon yi ñuy yóbbu nag moo gën a jaaxal ñépp yoon woo xam ne kenn du yey loolu du aw yoon am xel kese la koo daaneel mu jógaat ne dinaa la songaat ba yàgg mu ne dooma mën na dara tamit dëgg loolu nag niw mu ñu def nenn waaye sàkk ci pexe jot na ci yàlla na dafa léegi ak topp te musal ñu ci fahsha ak munkar ak baghi te xëy ñu ci al adl wal ihsan wa itaau dul qurba lam yayesh ñun yaxfiru llahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin